ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وتعريفاتهم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا إلى طريق الصراط المستقيم. وربنا يا كريم وأقوانا يا رحيم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتن ما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وبحبه العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله تعالى وبركاته. الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. جناب المصطفى يلا بنشير ان شاء الله عليه وسلم من ينبت الكلفه يا حمد يقفني رايت نقوها من موجي تسكي دي سير هيد مستبي جناب من ينبت كم انكار دي اقم تي دي كبي اكيد كو حمد ريان سي هاي تي بي من لا مي غور ابو لا وقت سوات واي جناب من في دجو موي نتا موي جرافيشن فرايس جيفين اند سبيتش قبل ما نفي تحدجي كون سكو دف من ياتي تشي اصلا من هيد مستفي كون فهم يا حلي ماشي والو يا ربي ما من بوغا واخ ناري فاتي داني بوغو ني سي خالي دا خالي تي مي تليفون الي تي مي تليفون ريمي ريمي ني يا كار مون داني ريمي كو دو خال مون داني كون ني جانغ ني بوله كو اتيا ني يا خالي دا امنا كو خال دا نينت نيت ني ام امنا كو خال ني جانغ دا تو امنا يا كو خال ني جانغ امنا يا كو دا خاي نجيرم ادنبي كو دا خاي نجيرم ريمي امنا كو خال ني جانغ دا وا امل يا كما دخل صنع من رب مودي حسب دي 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 من الجهه جهه كو جانغ لا امول يار امنا كو خاند لا مون جانغ لو امنا يار مون جانغ لو امنا يار كو كان دخل دخل اسكان دي امنا كو خاند لا مون جانغ تيارول جانغ يارو كو كما دخل صنع اسكان دي كو نانت ني جانغ لا خالي ني بولا كو اخ يار يا بوبو امي رك امنا بي دخل دو ندا جانغ لا بي جيسو خالي ندوي ني سي اي توحان ني سي اي ماندي ني سي اي ساتي ني سي اي ماي سي اي كوس ني ما دافا يخان داوي تا اي خالي داوي ما خامي انا بو ساتي كي اب بيرو ني ما ابي مول مول كون جان يا ني ني خو دافار مو نداوي ني خو دافار تا خام خام دافار اند افيار كون ني جانغ ني بولا كو افيار بو ني فاري سيني ديني بو ني فاري سيني ديني اسوني وارم تشوي اسوني ادا بو نتا خاتو ني سوني ماجي نجاكي لي ني ياري سوني ادا مو خالي اي سول بو جوت ني سول بو جوت mo sosul ala la bokko kon bu ko re ni yar xale ci yalla muslim yalla ci diina bu muñu nekk ndab diina yalla yebbe na la kon bu ko re ni ngi ñaax ci ko ko ne ko ci diina islam yalla yar indi ci diina islam bi jaa ci diina muhammad sallallahu alaihi wasallam jafay bi yalla ko defal jamm xale yeb yalla yalla mo len xam mo len yar yalla am saal nga ele ñu nekk am yow mu baax ñu mëna di borom gambia nda jang ala la baax na nda yeu so ko wax na ni da nga ci xam xam fi be tay la qara'a al-ilm wa la'tin sallallahu alaihi wa sallam de chaina kon xam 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 ko mo gënë réré ko kon tay ko la ci dilit la jaay angalé la de jaay ko angalé bo de mo amerika bi nga mo da wax xala tuba bi ku tuba le ci diiné bi nga imam hakan cissé ko ko neta di france nga do ce qui va yes la wa jaay na alquran jaay na english jaay na quran do mo amerika ku bi na fa ay tafis di jaay na tuba bi alquran di na wa ci ñu l'islam kon su ko defé xam xam bu ne xam ko mo gënë réré ko kon ñu ñaan yalla lepp lu muy jàng yamé ko xam yamé ko jëfé ya yalla mo gudd xal ak ñor dafal ni jamaat ci torab bi jaay ci na muhammad sallallahu alaihi wasallam ko daal ngi waaba ko masal ni ngi ñoro yalla ko fi yalla yaga ak jëf wax ni la xalé ci ak wajur yépp yalla la dafa lañ jàng kon yow mustafa lay ñu lañ dafal ñu really appreciate you ñu tan ci elo am ñu pray go ko da profiting tan bi successful insha allah rabbi dafa dafa ba pour ñu wax ci daara am nga fa ci ñu do ku ko na santa ak ñu la xawé mo so amna mo ay jere ni ko fa ak fa di don dit en jori bo ay on ko fi ko gay fora I like to call Mr. Gomez
Sam have got us to come and lead us in prayers. Despite the fact that we are from different sects of religion, and in our constitution it is enshrined that we are a secular state that welcomes all beliefs. You are free to choose any religion that you want to practice. But the country is accommodating. So we want to do justice to our Christian brothers that are here. So Mr. Brothers, can you come and lead us in prayers? We pray in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Father in heaven, we thank you for this beautiful gathering, and we pray that all that we are learning for, we do it in a success. I pray that all the guests and the gatherers come in peace and live in peace. We pray that all parents live in good health, the human rights of Sintubaya, distinguished guests, ladies and gentlemen, we pray that we shall be in peace, stay in peace and live in peace. This God was all of you, in the mighty name of Jesus. Amen. Thank you all. Because these kids will matter. Through our teacher, we can have a teacher through. This is our kids. So tell me, Cassandra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi min ash-shaytani. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داوداً منا فضلاً يا جبال أوّبي معه والطير ومعه الحديد أن اعمل سابقاً في الصيد واعمل صالحاً He is in our midst, so I would like to call the Alcalo King. He is not just the Alcalo of Sintubaya, Sintubaya. He has been supporting when it comes to education. Deputy Union, Deputy Power, Deputy Union, Deputy Dollar. So he, the Babok of his school. I'm going to be a school, I'm going to school, I'm going to be a school, this is Alcalo. I don't understand your school. So, okay, I really like this idea. You see, sometimes we have PS, department, secretaries, and all that. The Alcalo also was a very important office in our community. So, he's a rather pillar of, or he's a rather representative sometimes. Who is stepping in for him? This is called what? This is one of them. This man that is about to come. He is our father. He is the former chair, the SMC chair. Most of the developments in this school sit on our lap. Mr. Gopa, the floor is yours. You are welcome back. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين نيي واخي تيتي الطالي نيي نيو الطالي دلا واخ ني جيرنجو دا يالا ني ورا نديكو نيو دا في سيدكلا اسكول بي يا توبي ني منك 100 باي 100 بو خامل دا كو ديمو pour ma cinci walla da fa wala ak school da tay bobu ken xara lu ne cinci walla school wala na ko mu ne ndax mo len dekk bi nga xamne mo gëna tuti ci ci lo xamne regular wante ci xala moy cinci walla mo dekk bi nga xamne mo gëna no re xala ko lo xamne da fa wala ko dekk ci kara motaw ko gene lambi wadde ko mo o le ni do tesito ni sampa gene ni fi bako bun len ko sampeon ni tay be u biko bin ko o be ngay ñaan bi bal yaw ak mustafa sahab bi fi ne ko ni ñaan bi bal ba yalla def nga am tuba yo xamni ñoo fi ñew bolé tass yi fi nekkon fi yépp tuba ñoo ñoko sax waye lolu ci sa katan ak itam soobu bu rew ak bu ko dëkk bi lolu mo taxaw nga def lolu ndax lan bi ku ko jaawal xaaliss bu bari la waye da nga bu ko dëkk bi lepp lo xamne dafa am bañu nga am ko ci sa dëkk bi fi hayna so waxe lolu na jaay nit ñi waxu dëkk fu amé school amale nga am school ara nga am hôpital nga am djuma nga am marché kon lan mo defati kon forma lepp lu yobu ci dëkk am ko té lool yépp da ko gënné jox ko wa dëkk bi kon alfaali jëre jëf ci lo passé ñu ngi jëre marché ak ki nga xamné tay mom la fi yalla tay mu nekk SNC ci a passé mbé ak ci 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 bi nekk ni yépp ak suñu picati ñom yépp ñu leen di neew di leen wax ne bismillah fi ci dekk bi ndax fi ak community bi ñom ak school bi waye yeen to de ñu ne school moy wajur yi nga xamne ñoo indi seen doom yi fi ci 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 di leen jangal dama lolu ci ci yi nga xamne ñoo fi nekk di jangal xale motax ñu lay school bi kon ñu ñu lay ñepp bo wajuru moy xalé yi moy teachers yi senior teachers yi ñu ñu lay ñepp bayyi kenn commencé ci ko ba ci suuf marté ñu lay lay ak sa jabo bi yepp bu waxé li imam bi wax fi ba passé dafa melni alcorane ñoo rek la wax mu lay xalé yi wajuri nañuy wax ak seen xalé yi ci kër gi mu ne ci jëf ñi ngi boboru ne ñi ngi boboru ci xalé ndax ci ñëwé fi ñom ñu leen di jangal loolu moy seen waru gar ñu koy def di leen yar ci school bi fi waye nak yar bi ci kër gi lañ ko wara jëkke bala xalé yi ñëw fi ay daal mu ne xalé yi ñom ñoo nekk magi élève ndax élève ñom ñoo yëru réew mi kon lañ fexé ñu def ci hay jikko bo xamne su elege benen mo day wara rew mo kon lolu ñun ak teachers yi ñun yépp ñaa ci ñoo ci wara gor gorlo amna lu imam wa da so sel lo jamono legi ah problem bari na de te ñun yépp suñu jàwor rek la legi dara bari na ci rew mi ñu ngi yaax suñu xalé yi mu ne lolu nañ koy jàngale ci school bi di wan xale yi lan mooy gorob ak gorob naka la mun a yàqee doom aadama ganaa ëllëg ñoom ñoo war a réew mi ñu jàngal leen ko ba nga xam ne xëy na ku jógee fii soo demee soo gisee gorob sax da nga ko daw da ngay xam ne dëkk lii man lu may yaa la du may defar te ëllëgmaan ma waa war a yore réew mi mu ne kon loolu itam nañ koy jàngale waajur yi jàngale ko ci kër yi mu ne suñ ko defee rek hay nañ jabo ci liñ bëgg ci ñoom dinañ ko am waaye mu ne mu ngi sante ñëpp di wax ñëpp bismillah fii ci suñ ci balea
school bi ñu ouver yaaka na le mu ne ñu bare li fi jaar nañ fi ñene ñi ay ministre lañ ñene ñi ay député lañ ñene ñi fuk manam place bu nekk bu doon président mu na wax ne school bi fi am nañu fi jaar ño xamne am nañ ko kon school bi school bu am solo la su no la passé té liñ ci tek moy dañ xamne dañ am primary am no basis bi ma ngi ñaan wa juri képp ku jogé jé sik bala nga jogé fi nga da nga yobbu sambe ni fërëm yobbu ko ci oko basis bi fi ndax da ngay jàngalé ma xamna ci dara ndax man ma ci am school bi fi ñaka ak yalla xamna school bi li ñuy jàngalé xalé yi nak bu ndëkk xaw ko fa nekk légui sorry xaw ko fa nekk légui dé waye bu ñëk am dara bo fa nekkol dafa yor xalé yi ci diiné jàngal leen xalé bo xamné bëggu lo jup mo ta su ñu so bi ha lehe di xalé fi su ne la dama ci school bi da ngay bañ waye school bi amul ben school bu ko gën su ngeen jàngalé gëna sëcc yobul leen so seen doon ci school bi fi da ngeen no ko ko ci lo ci da ngeen no ko ko ci pass bi da ngeen seen xalé ci waccé da ngeen ko téla ji kon ñu ngi gërëm ñëpp di sante ñëpp di jërëjëfël ñëpp liñ fi wara wax bari na ci ciossane school bi waaye taay bi moo gàtt moo tax dinañ ko émalé fii képp ku fi ñëw ak koo mun a doon ak foo mun a bàyyikoo ñu ngi lay wax ne bisimila ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant media yi ñu ngi lay ñu ngi leen di wax ne jërëjëf ndax lépp loo xam ne xew na soo gisee adina yëpp mu ngi koo yëg kon yéen la kon yéen tam jërëjëf ñëpp yàlla yàlla yokk leen ñu toog ba nga xam ne midea bu nekk am na télé boppam nga xam ne loo fi jëlee mun ko teg ñëpp gis ko kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp oustaz yi ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant jërëjëf jërëjëf maa ngi lay nuyoo ñu fi tase yëpp di nuyu alkaal yi di nuyu masta di nuyu ñu fi teew yëpp képp ku fi teew mbag xaleel ndaw maa ngi laa nuyoo dégg naa torop pour taxa seen kanam fii tey di waxtaan ak yéen ba na jotali tuuti rek li nga xam ne moo di suñ liñ jot a def ci school bi su ma taxawee fii seen Ablaye Touré mu toog dama dee dégg lool ndax SMC bi dafa nekk loo xam ne lu am solo ci school si léegi kon dama dugga rek ngeen déglu tuuti ma wax ne li nga xam ne jot na fee am SMC Sinthiou Barrière mënuñ koo tudda fenn te tudduñ Amadou Ndiol Fall ndax foog naa ne di anglais di wax ne brain child moom Ndiol Fall daanaka dafa bokk ci nga xam ne ñoo sos SMC ci Sinthiou Barrière di fii ba nga koo sos nag man mii di wax ak yéen tam maa ngi woon ci gannaawam ñuy dem di ñëw koo Ndiol Fall sa achievement sa jëf ci school bi bari na lool kenn mënu koo xayma waaye ñu ngi laa gërëm ci loolu looluy aaduna yéen nga ba dem nga bàyyi ñu fi ñu doona la ci wàllu SMC liggéey wàllu SMC ñun na bañ ñëwee in 2021 day fekkoon jafe-jafe bu metti ci school bi lan la woon boo seetoon nii danee ko fa fan en ba ci bunta bi dara ne ko fa woon dafa daanu woon waaye masta mista maane ak ñun bi ñëwee dañ toogaat xalaataat lii naa lañ koo def ci loolu moo masta ak ñun ñu fonn ñoo wax organisation committee organisation committee boobu ak ñun ñu jéem ba mën a sañ la ko commencé fan en loolu ci suma ñun ñoo ko def gannaaw si loolu tax def bañ jeexalee loolu ñu ñëwaat gis ngeen diggante fil bi ci li daanu woon la boppa loolu fi mu ne nii oustaz Touré
akman ak touré ak school bi yeb ñu ci xassu tanki tibé ba gis na ñu commencé ko pour fens ko inshallah fi ñu ni amna ñu upa dina bloc tawson bloc nañ ko mu fi ayo ngor ya fa popular yi xer ya ni inshallah bu ci yalla andé nañ ko complete ci lu baña yaaga ci lolu ñu dem na ñu wax lool né school bi ci mbour ya jame dañ ayewo studies ci school yi way ñun bi ñëwé ak ndol faal ñu gis né ala ko né haali dañ wara am studies ci school bi lolu ba légui mu ngi taw ci school bi xalé ya ngeen ñëw studies xalé ya ngeen ñëw studies te studies ba ngeen dem on ko won ngeen xamné liggéey amna wa ci liggéey am yépp may na nga yé dañ am jaxé dé di ñu wax challenges sun challenges moy school bi wa dagal wax yalla defi tay bi ma wax ak yeen am nañ jafé jafé metti ni amado bolgari saka ya afin tobu yi ya afin pompe yi saka fin bompi pompe yi saka sun electric wire si diko gene electric wire dañ ko dey gene yobu ko jaay ko li sun jafé jafé la as SMC a school administration ni sun jafé jafé la school bi saka di metti na ko school bi saka di metti na ci school bi tara la na ko waral nak moy school bi de wat man lay am de ci go bi man lay am mon ben lay di safi yalla di mon ñu am wat mané gudi comme school bi is a river zone for crime organization mais ma xam ma toro so fi ñewé ne ko lo xam yaakaaru mais nga ci school bi da school bi am na pexé bu jéru wa ko ko am na ci watchman school bi is a river zone for anything you can think of it's very sad we need that area to be solved we sun challenge man ma master ak school administration bi mon ñu am ben legi mon ñu am net watchman ko ko nak am net ñu ngi xalaat ñu sun xalaat tay ñun SMC bi ak master ne kon ko mon ñu am watchman legi day xalaat ne suñu am scholarship gis ngeen classe yi nekk boy bané gannaaw lay bi donc ko bëgg di in a living room ñu am fa tita bu def ko xala dafa dekk ci school bi ñu yaakar ni xina ci ay ci bu dekk ci school bi sa ca gi naka fi no yi dem ci school bi bu bi dana wañé ko wala mu deñ li mo do suñu xalaat pour jema safara sa ca gi ya xagi bi xey ci school bi gudi ngeen jëlee ko noonu waa diir yéen lay waxal ak gan ñi fi ne léegi school ñun ñoo waa diir yéen ko moom waa diir yéen moom school bi waa naa leen waxal lee na asan SMC Chairperson jafe-jafe bi ñu gën a am mooy bu ñu ootee parent teacher association meeting waa diir yi bi ñu dee ñëw ni ñu war a ñëwee waa jur yi bi ñu dee ñëw meeting te loolu daxul ci school bi bi ñu ootee meeting li tax ñu ootee meeting mooy ñu nangutoo ak jafe-jafe yi am ñu nangutoo ak yéene yi pour mën a saafara yéene yi yëpp dem na ñëw na pour di develop school bi school bi yéen waa jur yi xanaa mel ne master dafaa dem man mi wax ak yéen demaa dem ñëpp dañoo dem tisey dañoo dem waa ñu waa ji suñ dem dañoo def fii pour jàng school kon suñ ootee meeting kaay leen uyu ñu ñu mën a xam naka ñoo saafaree lii nekk ak jafe-jafe school bi lii la ñoo ootee saa bu ñu ootee waaye nga toog ci kër gi ñu ootee meeting nangu toog ci loi nga ñëw ne man yeeguma ko déeguma ko bokkuma ci loolu amul fen da nga am pour ñëw meeting waaye yaay ñëwut baay ñëwut doom ñëwut raka ñëwut jël baat ñëwut kenn ñëwut loolu amul fen loolu bañ la demay wax
بلولو باسي اسكول بي دفا ام جافي جافي تنام مويني بل ما جي خالي جغلي منانام كمو سي سكول بي كو يو دفا لي كو يو جدا قرطي كو يو دف لي واجي دنيو بان واجي دنيو بان لولو مو يتا يو ام جافي جافي فلن يو ام خاليس واجي سكول بي سين طول لا ينجي بي سين طول ndax bokk indé sa do mu jang nek ministre nek président fa la ko commencé am fi la ko commencé am kon bien sa tol kat bien sa tol wa ba di de nga wara xam tam né bala ma dal suma kadu dama bëgg wa di ngeen xam lé na rek indis jang e jamono biñ tolu ni jamono biñ tolu ni dama bëgg ngeen dem luma dé ku ñoo ngi war nga am lo yobu moy né school si government dafa wax ne is community based old school moy le wajiri yena mom school bi ko sore ko woné ni nga won so ko sané ke ne jël ko le ko lu ñu won is school government dafa indi lo amé ci jamono biñ tollu dafa indi jafé jafé moy ne gobe mu ne yena mom school bi su nda je gobe pour sen school bi bo la ñe bi nga jox xal pour nga fek school kon fa lañ je ma sa ngi tok ñepp ngi tok xam na ñu ma wax is community bes kon yeen wa diri la deglu li nga xam ne mom ci laacc ci xalé yi ngeen leen ko joxe ñu mëna di fek school bi wa yeena ni tok ñepp ñu laacc ngeen ne ci sey ben bu ga xaliss ci jay day bu xale di ko yobou de ci jay xale bi ngeen len jox dañ ko def ci school bi te school bi sen do ye fi neka kon wa duri na ngeen jeel ngeen xamne school bi yeena ko mom kat goor lañ mu ne yeena ko mom ko yeena ko mom jeel leen ni ngeen mom ngeen da ko amal xale de ci jay day bu xal mo ni xal de ndax la ngeen len jox dem ci sen poste yi pour yeena sen buñ ta ak taa pour la bunta biñ taxaw ni pour kan la pour yel la pompe biñ taxaw ni kana fa naan sen dem ñu fa naan kaba yi ñoo defa ñu na fa def sen dem ñu fa def ko ana la ci jamm mon ci school ba ah lolu am to ko ngeen da sen xel ci school bi sen bof la bala ma da def ma fa ni ma bëgg wax rek moy buñu oté ngir yalla u leen ñu ndax bo la ñu bëgg ñu mënu ñëna wax xew xew bi xew ak li xew ci school bi school bi yeena ko bi mu taxaw rek ñaané ben bi ñëw lolu nekku school de na nga ñëw am na ñoo xamné mos ñu dégg wax seen tanka ci school bi xamu mbark la la seen doom ne xamu ku ci seen doom yi da lolu jaaduna sa bu sa doom tala ma nga dem school mën lo xam suma doom do sa doom bal classe neka kana jangal suma doom lolu jaaduwul baade man dana wax de suma jawa yena ni de ali mawa yena ni de ali mawa dana su mo day am jafé jafé jamono biñ tolu ni suñ jafé jafé la wara wax de day wara am a complete modest club wa su su ci bala modest club bi dem na wara dem taxaw ni wara taxawé la nga ko wara moy suñ oté wa nek bi pour ñu bokka ci modest club bi di ngeena mo ñoo dekk bi na mo ñoo ñoo register kon mo ñu am mo def club té li wa de ka be ko mo school bi wa Seydou Balya ko mo na Seydou Balya jéfi ñu defal mo def club defal school bi mu dox na waré do wa comme ko wa Seydou Balya bi ñu gëna fi bi ñu ba biñ ko am school bi ñoo ko mo mo ñu am mo def club bu ba SMC ban wi depuis ñoo fa ben légui mo ñu am mo def mo ñu am SMC bu soti yal ñati nit a joxal SMC wa Seydou Balya ñoo baña gëna fi kepp ko bi o kay ci kay kay dama ci modo club bi kay dama ci SMC bi ko ñu tambe da me sa yeen bi ci talé way ñu nga mo so ci budget ka na ko defa te ñoo lo school bi te jema bi legi di ñoo la gis modo club bi SMC ñoo defa school bi way suñ ci bal ya suñ taxata man suma taxata suma jafé jafé moy ne wa Seydou Balya namu ñoo ñoo bokk ci ci SMC bi namu ñoo ñoo ci modest club bi li dëgam yor la te na ko wax jël ngey jëf gëna su lu ma ngey jégalu rek wax neexut wa ñu jaay wax yeena yi
dani ko soti rek lolo ko soti lo wa sun ko defut buñ del sende ganaslo na ma len leena rek education education is one of the most important thing in our today's life nit ki jangulo du ara du school du dara am nga jafé jafé education makes the difference it makes the difference in success and failure jangara ko mon nit ki amna amut jangala education momo mona indi am am ci xam xam momo na am am ci khalis ni education moñu ko mona jox gëna ci lolu education is very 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 key in our betterment of our future so xalé yi nañ leen jaagal bayyi jaagal xalé muy arab muy education muy tuba na xalé jaaga jere ngeen def ma ngeen jere kuma ko tamo putton ken waxa de me nonu waye ma ngeen wax de sintu bariya sintu bariya wa sintu bariya ka leen bo xati ci SMC bi ka leen bo xati modas club bi ni taxawal ko li rek moy sama wax ci yeen ngeen jere ngeen def thank you very much take care My boss, on behalf of the regional director, he is sitting for the regional director. My boss, the president. Hello, Emilio Hans, the master of ceremonies, Mr. LC. I want to take this opportunity to recognize the following personalities here seated. Village Alcalo of Sintubaria village, the village imam who is also sitting here, the president and former chairman of the school, the head teachers of the various schools who are invited here, the senior teachers from other schools and also the senior teachers of this school present here, all the people who are invited. I want to take this opportunity on behalf of our ministry, on behalf of my director, and by extension, on behalf of the entire cluster. Graduation ceremonies are events planned by students upon completion of their studies. They are gathered and they are awarded certificates or prizes in the areas that they have been teaching. There is a point that I want to address here. Both the former speakers have alluded to those things. That education research has indicated that education takes the form of a triangle. The kids who are our focus are at the edge of the triangle. The parents are on the other side of the triangle. Likewise, the teachers are on the other side of the triangle. As a sector, performance is the key thing. And if performance of our students is not going forward, then there is a big question that we have to ask ourselves as teachers in the profession. But from the record from this school, ever since I came to this cluster, and with the present administration of Sintubaria with all their senior teachers, performance of the school is going forward. Thanks to Mr. Mano and his team who are going in the right direction. Now, the other challenge that we are faced with in the schools is on the side of the parents. Now, when you look at the time that these kids spend with us as teachers in the school, the time is very minimal. The time that they spend with their parents at home is more than the time that they spend with us in the schools. So you don't expect us as teachers to impact the knowledge, the skills, and the attitude within that short frame with us alone. So the parents have a target of their desk and make sure whatever is given out to the students by their teachers, let them revise, let them read at home. We as parents, we are failing in that area. We allow our kids to be watching these movies at home, continuously playing. This is not helping the system at all. When you look at the central period, the number of failures that we register every year is too alarming. So we have to at least help ourselves, help our these young ones, because they are our future leaders tomorrow. On the other hand, the ministry is doing their utmost best. Though we are subject of staffs in the schools,
the ministry is doing their own efforts to make sure that both teaching and learning materials are supplied to the schools as required. It's not easy, but the ministry is doing their best. The other end is the students themselves. The students should be reading their books at home. If they want to excel in their future endeavors, they have to continuously read and revise their notebooks at home. To the graduating classes from the nursery school beginners and those who are leaving this school to the upper grade school, learning is a continuous process. And once again, on behalf of our ministry, for we are time constrained, I want to thank the entire teaching staff of St. Jubilee Lord Basic School under the able leadership of Mr. Mani. Likewise, the most senior teacher in the ECD section, Madam Emma Soul, for a colorful and wonderful ceremony that was organized by the task force. On that note, I want to thank all of you for coming to respond to the call of St. Jubilee administration to come and grace this ceremony with us. Thank you very much, Mr. FC. I'm very glad to hear you here. Assalamu alaikum. Alkali bi mang la nuyu mbé content na baké almamo ngé content rosta monitor Mr. Kamara ani alpha melbe benta jaar mbaa bi content la graduan sol fa nak mbaa fa be congratulations a nté to mu kadijatu kamara lati nka bonang suñu tubalé loftano do xana tara ko mo jama mang lon jabaré rosta monitor alkali ani tiche jama wolen lon jé ndol lebe do ko la ñoo ka soso e ndol ni karam bu ngot ja sol ni karam do talibu na ko bu ka ñoo ka wala nabi na ta furka ya mar domandin di alfa la anin student on the city anin mel ya ta mel la moy ka na topic obe ke la menti wala we mel lo mbé aluna be men afeka wala ñi sirama fenoti ta ko membe ko push ka fenne may ya do ka ben torakal aben na din dingol torakal andu ma be mel torakal baake e ki baare may itani wala deta may itani wala ko akamel torakal baake 56% ni sidula kemele sidula tallu ni wor abe ko da pombo non jani sidula tallu ni wor merde ko tambe wala abe ko da pombo non jani andu sidula lulo be mu musolle oro silansira ma fengola ma musol ma sol man tankaje kewol man tankaje kam man ngol man tankaje anu niaji ba ka mel fana asel mel ka ma baake wolen dindingol mel yaa ko sirobe sanji tannin nani kata sanji muannim fula yaa ron wol mu dindingol le anu ni sira ma fengo membe je ta ko mel kus e ko mo kulo mo ta da fa faata tu mol yaa do ma kulo e ka wala ta yaa nin fengo dol ka fu nyoma e ka saba niya saba mo kulo e kata kulo e fenne so de meya le ka fa sol fo anen kalfio dio sol fo ma e kun ke ma buka tarane fambu wala ne ka de dol be kuma fadi la fen wala e ne buka fen kala muta e be fam ko indi la do kuwa kala wala na ye afe o to men na dindi wal dani la e fantan ka sa ko me be graduate ka aman ke ko aliya banne almaba kom tuba ko ta ko me this is just the tip of an iceberg ato ma fen da di follow adu alle e category be damen sira ma fe o sante me be tiya be duma wala ka ma ba o to me dindi wal ya mar la ye fanta ka sira ma fe ngol su ko dindi wal hali ataya ni me ya di yalla ataya talenti al kana mi na ta ka karanta al jita al yalla pala sol muta al sino al faye al yalla ta ya tim dawda di ata lele ta je watara al keba ya ta al yalla mo mbe de ata ani mem mbe de ya el fal fa nak be dani la el fal be ja akam batan de ka tu munem ni sira ma fe ngoni ya ma ta labang loptano le loptano ta dum ibe ta ko le ke o ibe ta ko si fa de gon ma fa na jare te ko mo be ti mandino ta ko ni sira ma fe ngol me ya ko se fan tan kan ma sila me el fal dani la mo mo la dindi ngo bita dawda ya me so la dindi ngo ya la ngani men kata inin dindi ngo kacha el fal ni tele ni dindi ngo le kacha dindi ngo hani ndi fanna isara dindi ngo be mento batinu wa mutan kata ya bulaita momo dia ta naita akame ma e malo ani men kata e malo akame no men kadi e malo hadi dinu wa ku ge ku ka wala ka te sinya kili
wala mo bi adik ngal atef signa kilik yata yata ay mentor nane mentor fenti adik ta ay mer mentor ang wala ko de ko wala de da dia meli aro ka mi mentor adik ta mo wol fo folo do be je wol ka report wala ay tan lako ni man kusma hani do ko me mo do ko dim ka ke no adik ta la wala kana dum ni sikaro kun do e kana dum yo fa kun na e kana dum ko wol kun wodo be en fa be dal ka ko bring kana ya yamal le ko ta mo man sia anu no fera me ta be sama da ko wodo ma be mba den na jenne ngana boss ba sai dia ala baraka ba alaikum man ci kalum wolof la bu waxtan comme suma natango bi mu waxtane ma ngi nuyu alkali bi borom de kabi head of school aklosta monitor ak ep ko teew fi ni ma ngi len di nuyu yeen yef le lu waxtan da ci wolof ci soce le la bu wax ci wolof bi pour ko xamantene mun lo dega ci soce bu wax ma mun ko wax ci wolof bi nga mun ko dega té ñu ñepp ñu ngi fi comme ñu wajur lañ sa do monica di graduate wala sa student la comme ci ci monica di graduate ñepp ñu ngi content waye comme dañ gis né nit yu bari dajalo nañ té xalé yi ndaw yi ñoo fi gëna bari té dañ gis né amna lipi nama drop bu xalé né tadi youth té drop bo bu nono xalé la gëna sonal from 14 years démé ko ba 22 years ñoñu la gëna sonal té ñu gëna sonal fi ci combat bi la gëna bari so lo wata ñu gis né li is very necessary pour ñu gëna ci mëna waxtaan ak wajuri mëna waxtaan ak xalé yo xamantene ñu ngi graduate té ñu ngi mëna wax gay né bi nekku ne gay gas paré nañ gay paré bu ñom ñu ngi doga do so nañ tiya jangal bi ñaari loxo mo gën ama drop yu gay nekk di use ni samaram su la wéré wone mosal li dafa né wala mosal li dafa dé high yo fokk na né nga dé mérit nga am high grades wala nga am high marks mo la général wala lo xamantene dafa la high lo élève mu ñoo def lola wala élève mu ñoo def la lénen so loolu lañ ñu gis né dafa nécessaire pour ñu ñoo dégé ak wajuri ñu mëna waxtaan ak ay waxtaan ak ay wajuri sen doomi fu ñu mëna dem wala ngeena mëna xam lool suma doom bi fu mëna dé wala iki nekkulo ak ko du fa doom sa way sara kala wala wala sa nekkan doon la fu mëna dé war na ko mëna ligati nit ku ñoo té mëna né sa doom bi fa la dem mané hé fi la né ko way xawma fa la dem ñu koy ko dem dé wax way xam na né sa ko bo ju war na gëna warul la wone ya man fi lay dem iki lu mu ci ém yo ya ko ju so yam to ko do sun doon ni ñoo am lañ ñi ngi ko do sun doon way dañ am sun doon fu ñoo dem ñu ñoo andal ak lepp lu ñoo def ñu mëna am doon suñu xamé do ñu nopal because fé amana ka trop bi lu nekk di def ci gambia bi la ko ko wato lo tan ñu ñoo re gis ku li bu nekk nga gis ku ñew la ñu bangé tour fu ñu ci la ñu bi ida ñew ko wala ñu ñu mëna sétal ñu mëna dimbalé ko ko mom be mu mëna because xam nga né la ñu ko wala rek da nga dé té li def ci cour bobu lolu mo xam mo nekk lo xamantene nit mu ñu ko wala ka nga mëna nekk normal because yéne nit lañ jël lo def ko sore yo ni yéne nit di lay jël ñu jël ko ko def ak drop bi so ko ta ko ko tu ko wala nga ni fin ko ngade nga ñu ne da nga dé xay wala ñene ni pis la nga fa ne garab la fekke du garab garab bobu nonu drop la ñu jël ko di ko def ci ndom nga ñu amé sen bouteille yu ndaw yi nga ko ne juice la ñi na wala ndox la ñi na fekke ñu ngi na drop so nañ leen jappalaté yéne ni ko lu ngi ci moy ama lu amé won so ko attaxo and it's very powerful so nañ leen jappalaté ñu amné xalé yi élé ñun la ñu jël élé ñun ñu ngi ma xalé yu ndaw yi dañ ñaaka pour ñu nekk ak élé suñu magi di rew bi so xalé yu ñu ñëré ya amté élé moy né élé mu duñ mëna am magi rew ñu ñu mëna topato Gambia bi mu baax so dañ leen ñaan wajuri nañ leen topato suñu doom ñu ñepp wajur la nañ leen xam suñu doom fa la dem ak fu dem ci boba ñu xam la ko nekk di yuus ak xalé yu ñu andal so ci té né xalé yu ñu andal neexu la rek waxo né duguma nga andal xalé bi yoy xalé bi tuddu la so most really dañ ko legi legi so naane ni do def am lo def legi so rek sa dir ne sa do def nit ya ngay dugal sa jaka ya ngay dugal ni ngay anda ka tay ibir ku ko def ko ba jaka ni ya ko ba ba ki de ma ni nit ki mu ngi def rew rew mo ba ngir ci ben fitti dara ci ko su tu ko wala mu la ne na nga fitti dara ci taxu nit mo rew so ya ngeen jabarante ñu jabarante mu ngi ko do sun doon ñu waji waji be bu yaram na ci la living rek xama 2 months ba ñu ngi defal psychiatrist mo rek tan tan bu ñewé tan tan 60% bi yépp ñu né lu leen yobbu fofu mo torop ñeneen ni leen ma leen nga jox rek na febar ñu yobbu nako way ñu leen gina yobbu yépp ci ñu leen gina yobbu moy torop bi té ké ba fa dem su démé mère bi rek nga dem pat fu mo nga paté ko way ko ko do nga leen ci la fi fekkal so man la jaxé ko ñet ñu nekk di déglu ñu wax né
tamit wax bi dañ ko jéggé jéggé fal ko xalé ñu mëna dégg ci wax bu neew ba